بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيد الخلق أجمعين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الذين اصطفاهم الله وطهرهم تطهيرا مكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجي ويرك تي waxtan bi nga xamné commencé won nañ ko ci yoon bi passé té lu ci bari cheikh ta jaarat ci rafetal ko lol motax sax 25 minutes lañ ko wona may waye fil bi mu jël bu ñu ko na nag motax mu dem ba bayiko mu dem ba 40 minutes parce que lim doon wax epon nay coupé jeul jeuf ci sunu dajé bi wess waxon nañ ni société arab manam fi nga xamné fi ñu leen tibbi juddo won nekkuñu won société yi gëna yi ñu tan du ci walu culture du ci walu civilisation du ci dara ndax alcorane mom mo leen wax né lafidallal mubin moy ko xamné amo benn culture wala benn civilisation bo xamné mom lañ la xamé won bo xamné bu ragné ko la ci bir civilisation manam nekku ñoon peuple yi nga xamne ñoo di gënal civilisé motax ba loolu tam sa bay comme ko cheikh ta waxe ni catégorie yi nga xamne mo ci nekkon motax ba ñu waxon ne yezid ba muy rayu imam hussein alayhi salam ñi nga xamne ñoo doon généraux yi nga xamne ñoo yéro won guerre bi kenn nekkul ci ko xamne ciosanu iraq la wala ciosanu damas même bu dé damas lañu jogé won damas lañ jogé won mais nekkuñ won ciosanu damas wala ñu nekk ciosanu ara mais ñem ñep ay saaba lañ yo xamné seen baye medina la nekk nekk fa yonenti bi lolu bu mo ko ñimi won dama wax ni seen baye yeru ñu len xamna fi ñu sénégal gi dom nga xamné suñu seen su baax ci bi fi ñu ngi légui am na ñoo xamné amna 100 ans ni 70 ans waye seen sédité bu ñu won ci mbéd bi nga laal leen musibe dëkk ñu le nak ñu leen ci bi nga xamné muy gën ko yalla mësa bind té ñi seen sét yi xamna xeyna waxu ci dara mais fele mom yëngu bi dafa wax ci ñoom husaynu minni wa ana min husayn ahabballahu man ahabba husayna husaynu moy man may mom yalla yalla bëgg ci bëgg husayn sallallahu alaihi wa sallam waye mu joge fi 50 ans ki mu doon wax lolu doomi saaba ni rendi ko dag bob bi di weru ko len comparer len bon la société bobu nga xamne mo nekkon fofu and ak yoonent bi ak suñu société sénégalais bi tay nga xamne fi doomi seigne touba rombon xawma setum wala setu wala ji omar wala setu wala ji mali wala keneen fu mu romb ci mbédé bi nga xamne ñepp jox comparer len koku nak bu nek ya wala balance ko c'est bakam ñooñu est ce que ñoo doon société bi gën wala nekku ñu société bi benen bi loolu doon avancer motax bin bir mi di avancer ñi gën di sori ak ñub dañu dem ba ca kanam xam nga ñi nga xam dañu jitu won sax comme ko cheikh ta waxe legi daan nañ feñu rek wone ne ñi ci diina ji mais bi mu yeggé ci yesine nak moy limu fofon kéro il fallait mu am benn affaire bu ngandé bu jox parce que mom da jéxalon diiné ji dafa mom daf ko dafa signé won né diiné ji yoonam nekku ci xam nga ñëlé dañ doon jéma feñal né diin ak yéne mé nonu pour ñu top rek mais yasin mo wax li mo né la'ibat banu hashimin bil mulk fala khabarun jaa wala wahyu nazara mo né wa banu hashim xam nga li ñu yoré wonam yoonent bi lay wax di mu né nguur lañ yoré won du nubu wa du dar fala khabarun jaa malaka indi fi dar alquran gi du deug ñoko créé de toute pièce wala wahyu nasala yalla wacci fu ben wahyu bon kay ki jéxal nako moy dara amatu lu tollu nonu nak tab di doxale nonu c'est veut dire que bon légui lu mak mo meuna tak pour que nit ñi delu ci wat ci deug bi moy bo démé ba soré dekk bi lol lamp yu ndaw yi ci suuf do len seen
il faut que sen lamp ngorba pour meuna xamne deuk bi fofu la nek mais lamp yi ne ci ruy ni meunatulay yobbu lolou mom moy li nga xamne mom mo amone e benen point bi nga xamne ci lañuy ñew moy ne imam ali imam hussein alayhi salam d'abord dañuy wax ci peuple ñi nga xamne ñoko ray bo demé fim ne ci wahabi di bo duggé duggé même ci sidi wala ci sen radio télévision yi dañuy wax né chidou chidi ñom ño ray imam hussein ñom ñoko top ñoko wo ñoko ray dañuy wax ci sen ko duggu ci internet bi da nga gis ak sen télévision yek radio yi mais lo lolu il faut ñi xolat ko waxon nañ cheikh tawa netti war nako légui ñi nga xamne ño composé won sahaba yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mom mo continuer won koufa jamono bi nga xamne imam hussein mu ngi ñew li nga xamne mom la historien yi wax ku dem ci defena bama joomul ci siratul a'imma al-isna asara bu hashim ma'ruf indi na ci ay ki yu wone ne lu wara mat 105 000 personnes mu nga won bir koufa tari ñi fa dekk won ñep waro nañu man mat téméré junné ak 105 000 téméré junné ak juroomi junné ño nekkon bir koufa li nga xamné mom mo envoyé won mo yëndé won lettre imam hussein ñi ngi don tollu ci environ 30 000 30 à 35 000 selon ki ci bir ñooñu ñiko composé won ñiko yëndé won lettre la wax dé ñiko composé won dafa am ñi catégorie yi dañ ca nekk amna ñu xamne dañu gëmone bayam japp ne moy imam bi yalla fal moy benn kurel bare wu ñoon amna ci ñu xamne dañu gëmone bayam japp ne moy 4e khalife sa di mom lañ fal après ñetti khalife yi top mais gëmuñu ko won en tant que ko xamne yalla mo la fal nga war ko remplacer amna ci ñu xamantene dañu gëmu dañu topone bayam parce que bani umayyah toñ gi ñi nekk won il fallait ñi am manam mer mi ñi mëri won bani umayyah il faut ñi wut ben leader bo xamantene mom lañu jappané buñu andé ak mom dana ko dañ ko mëna fay mais daño bañon au même moment daño bañon nam tudati imam hussein alayhi salam lool na xari wala kam fi ñu coaliser pour daniel ki fi né sénégal gi defena lool politiquement ñi xam nañ ko ñaaré buñu coaliser buñu paré rek ciowli delu jogat lool da jamon ci ñom amna ci ñu xamantene ñom japp ne tamiuna li ñoon moy mustarjiquna ñi nga xamne mom dañu jappone ne mbir mi il faut mu ñew bu baxé suñu mbir dana bax donc ñoon ñop composé won bi nga xamé ne abdullahi ubaydullah ibn ziyad imam yezid yoni nako mu ñew pour wara ray imam hussein pour mu wara ñew remplacer gouverneur bi nga xamne mo fi nekkon bi mu ñewé ñoñu nga xamne moy 30 000 wala 35 000 yi nga xamne ño doon ño nekkon bir koufa te yoni imam hussein ñi nga xamne ño ci doon ñi reel historien yen yi nañ 15 000 la ñeneen ñi nekk wax nañ ne 10 ñeneen ñi ne 12 000 personnes lañ won donc gis nga 105 000 personnes yi nekkon bir koufa 30 000 yi nga xamne ñoko ko envoyé won 15 000 ño ci nekk ñi nga xamne ay chiite lañ won Abdoulaye Ibn Ziyad bi mu ñëwé nu mu def premièrement dafa couper pont bi ak ñi nga xamantene bokku ñu ci won manam 35 000 xawma 105 000 bo ci génné 30 000 ça reste ñaata ak environ 75 000 personnes mom mo ci dess ñoñu kenn andi ci won ak Imam Ali Imam Hussein duut ci début ba duut ci fin bi ci mbir yi nga xamne ñoo doon 30 000 personnes yoy nga xamne moko mokon 15 000 mom woor na ne bokku ñu ci won ñoñu ba ñëwé nga xamné amna benen force bu ñu gis dañu daldi roccé ko bokku ñu ci mu dess 15 000 personnes 15 000 12 000 personnes yi lolu Abdoulaye Ibn Ziyad bi mu ñëwé da leena tej mus Mokhtar Sakhafi ñu ci gëna bari dañu bi affaire bi paré en 64 mom mo ñëw gënné wat leen donc mu dess ñaata environ 10 000 personnes 10 000 personnes yi ñi da leena ray ñi mu exilé leen ñeneen ñu tuti ñoo ci rëcc daw pour dem dagi tabi imam hussein bon ñu fa dess bon kay ñako yoni won ñi nga xamne ñoko won degg la ñako won amna ci ñu xamne dañ ko wor way ñoo ñi nekk ñoon chateau al baydi lolu itam defena lu am importance la motax ba imam hussein alayhi salam bi mu ñewé même muslim bi mu ñewé bi gaay di roccé ko ñi nga xamne ñoko roccé ko catégorie genre catégorie yépp bi ñu roccé ko danaka dess fa dara
bom ben la ñaarel bi moy même lolu bi mo amé ci bir Koufa taxul Yazid ak ñimu andal wolu wolu wuñu motax ba Imam Husseinu rayé wuñu ko bir Koufa parce que ñi ngi doon wër ni mëna am retournement de situation c'est à dire ñi nga xamné dañ né convaincre nañ leen wala ñi nga xamantene bokku ñoon dara mëna am ñi tourner waat ñew dimbali Imam Husseinu motax gaay na non duñ ko bayyi duñ ko sétan dañ koy kar ño tax ci bir Allah ba lañu dem bañ mu yegg bir Koufa ken rayou ko Koufa à 82 km selon yenn ki wala 80 ans environ moy digënté Karbala ak Koufa comme digënté Dakar ak Mbour non fofu lañ ko réy yobbu ko ba ci bir Allah bay parce que wolu wuñu indi ko ci bir dekk bi pour ñi ray ko fofu donc lolu limuy tektale moy té ñiko ray fofu wax na len ko légui ci gënaaw ñom ñep amul ci dirigeant yi kenn ko xamne da nga jëg woon Koufa modal limuy bokk na ci limuy tektale muy né ñom ñako rayon kay bëgg neub la waye wa Iraq ñom wax dëgg yalla xeyna am nañu ci déllu woon waye dëgg dëgg armée bi ak dëgg dëgg ñi nga xamanteni ñoko jité woon nekkul luddou wa Medine yi nga xamne dañoo dawoon wala dañoo gadayoon fekki dawla Amawiya muy Maawiya ak ay domam pour yaq pour bëgg lu ci bu doy benen point bi moy Imam Ali waxna legui ne ci all bi lañ ko rayé bi muy jog mom Imam Ali Imam Hussein alayhi salam ñimu andalon ku ne xamone na ni Imam Hussein wax geru don ndax kuy geri do jël ay ablir bu wara mat 6 mois nga jël ko andak mom do jël ay jigen nga ñew andak mom té ñi mo andalon nga xamné ño féké won Karbala environ 75 à 72 personnes ci la waron tol lolu lu wara mat 30,000 personnes dal di ñew wër leen lolu ku ne xamné la geriw mo tax itam fofu il faut ñu tok ñi xolat li yenn wahabi di wax encore ci seen ki parce que c'est très important ñom li nga xamné mom lañu jël ñi né Imam Husseinu dafa xaru parce que moins de 100 personnes néna bu ñëmé affronter 30,000 personnes koku xam nga né do fa am ndam donc pour ñom dafa xaru lolu lañu wax ñam mais lolu de mbokk yi fokk ñu xol benn mbir muy dé ci bopam ak gidula dé gidula bu ko jaré da nga wara jëm juddu wat parce que yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo wax né li nga xamné moy nit du faatu mo né khuliqtum lil abad wa innama tunqaluna min darin ila dar né na ruh du dé day doxal rek jëbé ko ci benen station jëm ci benen bi ci dess jëm ji nga xamné mom lañ ko bolé nak dafa am fu mo xamanté né dafa am ni tuddé al ajalu al muhattam ben terme absolu ak ben terme bo xamné conditionnel la moy nit ki amna fo xamné bu fa tolo auto destruction moy am fokk mu fa mais amna fo xamanté ni temps yu condition wu dé dajé mu dé manam mu takalé ko jëm ji bu féké né da ko def té jaru ko ni tuddé ko xaru bu ko jarul xaru lañ koy tuddé parce que mo dajalé condition wu dé fekk ko jam qul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum muy terme absolu ben bi yudrikukumul maut walaw kuntum fi burujin mushayyadatin bi dene da ngay tassek mom benen bi mune dana la dab moy a chaque fois que les conditions se réunissent bu boba de bobu day manam imam Hussein alayhi salam li nga xamne mo nekkon ci kanamam moy diine ji effacer wu li ci aju dafa bari premièrement moy nit ñi dootuñu am fu ñuy jaar waye deuxièmement moy aduna bi day dess ndax ta bo xamantene amatul lu meuna leralal nit ñi dara lo xamne dess na fi bu boba waxna ne imam yi li aju ci ñom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam imam yi li aju ci ñom nekkul nit ñi kesse c'est nit ñi ñoy central yi mais li ci nekk moy lepp lu nekk ya nga aju ci nit ñi ta ñoñu heure bu ñu amatul ben repère bo xamne fa lañu jëm aduna bi day dess bu lolé nak amé Imam Hussein alayhi salam gis lo xamantene melna nonu bu boba
mu joxe bopam pour kettili wat manam joxe wat yenen étincel yo xamne moy delu leralat ba nit ñi delu wat ci siratul mustaqim lolu ndax jar nako wala jarugo motax ba lolu kenn duko tuddé xaru ñaarel bi moy dé ci ñi doy dé ci logique nitu ordinaire dé la mais ci sen logique ñom nim nga xamne ni lay xolé li nek ci ko c'est à dire nit ñi tok ni ak dem def ak di dem ak ñewum ñoy nit ñi xolé non non la nitu yalla yi rawati na nak imam yi non lañu xolé itam ñi nga xamantene ño nek ci alamul barzakh motax différence bi biñu ko amal ñin ñom amaluñu ko différence bu mel non lolu mo taxone ba imam hussein alayhi salam mom lolu fiñu xol ba biñu don xol ñom xoluñu ko won bi lolu passé bi nga xamné lolu amna imam hussein alayhi salam dal di ñew def révolution bobu nga xamné do koy xol ci walu physique manam ci walu li feñ da ngay japp né mom lañu gagné ndax japp nañu ko ray nañu ko rendi nañu ko bolé ko lu wara ma 18 personnes l'histoire yi gëna bari ci wa kër yonent bi ak 54 personnes yo xamantene bokku ñu won ci wa kër ci ay talibé ñepp ñi dal di leen ray lolu boko xolé da ngay japp ne ndax peut-être ñoo ñu gagné won nañu leen mais la ca gannaaw mom boko xolé da ngay yëg ne imam hussein alayhi salam gagné na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad même bu fekké ne nak ay affaire yu bare yo xamné gannaaw gu sos nañ ko lolu itam li lay wanal rek ne gagné gi amut moy alquran mom toujours bay wax daf day wax ne wal aqibatu lil muttaqin c'est à dire olof yi dañuy wax ne xawma olof yi xawma ki dañuy wax ne manam ni koy waxe ci encore moy gagné ben bataille taxul nga gagné guerre bi moy lan wal al aqibatu moy dem ba ca final ba imam hussein alayhi salam bim nga xamantene jogna pour dem defi lolou muy explosion bu maga mag bo xamantene mom moy xet li xet wi dafa am ay bir yo xamantene mom moko taxona jog bi nga xamantene def nako ba pare xam ngeen ay sawrat yu bari amna ci lu demé ni sawratu medina gannaaw gu yuzid yoni na fa armem mu def fa lu graw abdullahi ibn antala mo jiti won guerre bobu waye ray na fa ci guerre hurra lu wara mat ay 15000 wala lu ko upp ci personne sawratu tawabin sawratu muhtar asqafi xeyna yoyep dana ñu ci delu ci wat mais li nga xamne mo ci gëna am solo moy imam hussein ci fofu la jangale ne ndeke nit dafa wara bañ togn a partir de karbala be bi dawla am wi di daanu ci 132 li fi xew ci guerre ken xamul nan la tollu te lolu avant lolu ken ñi mo gon nguur maawiya ke ben révolte ma son lolu bok na ci li nga xamne mom la jangale mu yegg ni nek nit buñu ko togné dafa wara jog fay ñaarel ba moy dafa jangale ne nit ndek dafa wara am al hurriya li ñu tuddé la liberté nit ki dako wara am waye nit warul nangu luñ la tek nga dal di ko tek lolu victoire la parce que gannaaw karbala ci la ko nit ñi dal delo ci wat limi tuddé al idaratul umma moy gouverner xéet wi ci gouvernance bo xamantene mo jaar ak yoon lolu mom itam imam hussein alayhi salam gannaaw gi ci la ko jangalé ci jangalé itam ndeké liñu tuddé khilafa moy pouvoir ndeké à chaque fois mu am liñu tuddé al arjaz moy ay mbir yu bon yo xamantene da ci nek nit ki dafa wara nek ben musir ben ko xamne day yeglé manam ko xamne day bu amé ay déviation yo xamne mo am ci khilafa gi warna am ci jamono bu nek ko xamantene mom moy jog yeglé manam yeglé né ndéngé fiñ jaar néna du fofu lolu yeb néna imam hussein alayhi salam moy gi nga xamantene mom moko jangalé won néna jangalé na itam né ab bid'a yunus bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né bid'a toujours moy li nga xamantene moy ñew pour effacer deug
néna imam hussein alayhi salam moy woné né itam fofu day jangalé né itam comme nim ko waxé woné inna sunnata qad mu qad umitat wal bid'atu qad uhiyat sunna ray nañ ko bida dekkal nañ ko wala dundal nañ ko néna lolou dem dafa waran imam hussein dafa wara jangal né ben nit ku nek fi nga taxaw dafa wara nek ko xamanténi heure bu xamanténi bida mu ngi gëna not li nga xamné moy sunna da ko wara jangalé dafa war dafa néna itam imam hussein alayhi salam jangale na ne liñu tuddé al azza wal karama muy honneur honneur liñ koy wax dé muy honneur néna kenn ku nek ci ñin dafa wara sauvegarder lool parce que sang bi muhammad sallalahu alayhi wasallam mo wax né mayna nit lu nek waya mayumako mu nangu ñi bafiyé honneuram téréw nak gaay ñom itam ci yu gatt rek amna yo xamantene créé nañ ko gannaaw gi manam bi fi imam hussein alayhi salam defé lolu malgré yu bare bare nga xamné amna ci nga xamné population nit ñi yew nañu waye téréwut ñom itam amna li ñu créé bokk na ci yoy nga xamné mom lañu créé muy fexé ba bis biñu rayé imam hussein alayhi salam ñi def ko bisu fét ba légui nit ñi jëfé na trop pour nga jang pour nga yeglé né bis bobu nekul bisu fét nan lañ ko doxalé xam nga bare na lo xamne dañu wax ni manam sahaba nangam moko wax fekk ni ci jamono yu umma bi ci lañu bindé né diiw moko wax xeyna diiw joggi sax yegu bok na ci bis bobu bo démé ci téré yi nga xamne ño jangalé histoire amul benn téré bo xamne wax na né yoonte bi mu ngi gaday ci wéru gam amul ci wéru tamxaré ben téré wo fi nga xamné fi lañuy wuté moy départu medina bi fan la amna ñu tuti ñu wax né mu ngi départ ci 27 ci wéru bi biñu gën ni amna ñu ko ci wax waye li gëna bare dañ ne mu ngi départ ci premier jour bi ci wéru wéru ki wéru gam waaw ki wéru wala lay wax sa wéru safar lay wax ñi nga xamné ñu gëna bare dañ ne ci premier jour ci wéru gam ci la départ lolu amul sik légi nak problème bi moy nan la ñepp di d'accordé né wér admi atum hijriya lañ koy wax lolou dem amu douté c'est-à-dire woné né wéru calendrier musulman hijriya la lolou ñaari bind kat wouti wuñ ci soit ñi né al hijriya wala ñi né l'hijr lañ koy wax lolou ñepp d'accord nañ ci wa légui nak paradoxe bi moy nan la ñepp di d'accordé né yoonent bi mu ngi gaday ci wéru gam ila lina ni ni bete des historiens ñi d'accord ci ñaarel bi moy ñepp d'accord ne calendrier musulman bi ñing ko daté ci wéru gam légui nak ñi ñew diko def diko fété nak diko débuter ci wéru tamxaré waxuma la ki sax ñi dem ba ci 10e jour ba daw amna ben way bu ciw ci suñu télévision sénégalais bi gam bi tam xara di passé gaay dañ ko laaj ne ko ah ñu dafa am ñu dégg parce que dañu dégg ne yoonent bi mu ngi gaday yon ci wéru tam xari ci wéru gam wa légui mbir mi lu ko indi fi té itam dégg na ñi tam ñu wax né yoonent bi diglé won na né nañu jël calendrier bi ñu def ko ci wéru gam lu ko indi mu né wa wax ngeen dégg dé yoonent bi dé diglé won nako wayé nak ñin Omar mo ñu wax né nañ ko tambalé fi xam nga lolou deug deug ne itam yoonent bi mo wax li mo am garantie yalla ne wama atakum ar-rasul faqutuhu wama nahakum anhu fantahu lumu len wax jeul len lumu len tere balen han yalla bu waxati ki bi ne yoonent bi ak yalla yoonent bi buñu jappé di jeul decision bu ci kenn tek bat yow nga d'accord ne yoonent bi mo wax ne de nañu jeul calendrier musulman def ko ci gamo gi ba pare ngene nak waye rek Omar mo ñu wax nit ñi nak nañ ko japp fele nga bayyi li yoonte bi waxon def li Omar waxon waxu ci télévision ñepp da ko déglu ci télévision yi nga xamni ñom lañu gëna déglu ci Sénégal xam nga loolu tam bir la loolu tam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga waxe bayyi wu ko noon da ko wax bu heure bi xatu doon dana leen indil ay hadith yu bare bare yo xamne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lim ci wax leral ko nañ moy ne mom mo définir calendrier musulman mais limay wax rek moy bu ngeen démé ci Fathul Bari nga xamne moy tafsiru Bukhari yu bi gëna mag 14 tome la
bo ci demé ñew na ci ay place yu bare bare bo demé ci isadu shari mom itam tafsirul bukhari la mom itam bo fa demé da nga fekk ne ñew na ci ay yoon bo demé ci itam yenen téré ki yi gëna mak ñom ñepp kenn ku nekk bind na ay yoon yu dul jeex woné né calendrier bi yonenti bi mo né bim ñëwé medina boba la né bind leen ko mu nekk debi ki bi bon li am moy lan moy bani umayyata xam nga jëf ju mak ñëw leen julit ak bokuma la julit mais ku am xel nga wo ko né ko ñëwal ñi fété bis bi nga xamné ci lañu ray ki nga xamné mom la yonenti bi sallallahu alayhi wa alihi waxon né husayn minni wa ana min husayn ahabba allah man ahabba husayna ñew leen ñi fété ci bis biñ ko ray est ce que lolu dañ ko wax kenn mu d'accord ci ab julit bi ki d'accord mais borom xel kessé boko waxon lolu mu lank du ko def lolu man boko bëgg woti lolu fokk nga wutal ko lay fokk nga wutal ko dara motax ñi jël ko solo gum mom dina nak ci nak nit ñi ba nga xamantene ba légui fay yoy ñu doon wax légui ba légui kenn duko mëna ray kenn duko mëna ragni bu ko défé ñi daldi indi bis bobu wané né bis bobu bisa fedd la nak ci nit ñi ba kenn mëna duko fexé ba jëlé ko fi wala bok dina xawa jëfé ndax jamono ji ñi nekk xam ngeen amna ay télévision yu bari yo xamné dañ leena armé pour que la daan am ñi déllu ko dékkalat moy tax heure bo loy gëna liggéey rek gaay itam di gën di liggéey di continuer mais nak jarul yox yi donc lool moy li nga xamné mo ci am bo démé ci téré yi dañuy wax né ci fukélu at bi fofu dem problème la même ñi nga xamné ñoko wax waaw calendrier musulman même da am problème parce que ñi né ci 16e année la ko ñaarelu khalifa bi instauré ñi né ci 17e année bi ñi né ci 18e année bi donc ñi même calendrier bi ñi wax naan 1437 wour bo démé ci bayakh yu ak yenen téré yu bari bari ñi ngi wouté est-ce que ci 16e la wala ci 17e ñen ñi né bayé nañ ben at ñen ñi né bayé nañ ñaari at ñen ñi né avancé nañ ben at bon dara wouru ci mais li nga xamné deug mom mo am moy ci année bobu bo demé ci tariqu tashri' al-islam yi xane ci ben programme azhar ci la bok ci téré yi ñu programme azhar dafa wax né li am moy wéru tamkharit mo doon début d'année arab wéru tamkharit donc nañu defoon nga xamné saqifa bani sa'id comme niko cheikh ta waxé légui ci la wa medina moy wa yasrib fofu lañ daan dajé avant yonentibi bi yonentibi ñëwé mom man da defar len mo xam decision politique la mo xam decision guerre la mo xam decision sociale la mo xam culturelle la wala culturelle lu mu meuse def ci jakk ji la koy defé bi mu teudé avant ñi ko sul ñi bayyi wat jakk ji le centre bi nga xamné fi lañ daan defé moy jakk ji delu wat fofu nga xamné moy saxifa nga xamné fa lañ daan dogalé bala islam da ñew wala nga tuddé ko né bo genn nañu kër ak islam ga delu wat ci kër ak jahil ga non lañu defar rek moy genn fi yonent bi definiron moy fi mu defone calendrier bi te téré yeb bind ko moy ci gamo gi delu wat fi nga xamne fala arab ye nekkon jahili avant yonent bi di ñew wutal ko nak ay mbub yu bare bare yo xamne wax deug yalla yenut man sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad waye xamna le goor ga waxon rek néna ab lampe bu le sori dina sax buma djumul ayat la bax sadr na amna fum ko na ab lampe bu le sori da ngay seen lere ga mais du leral dara dang koy ragni mais néna num la gën di jégué rek lere gi day gëna yok bu yeggé ci yow nak bu boba yow lay bolé ci lere gi xeyna ñin fum ne fofu lañ tollu ba motax dekk bi ñu bare légui yegg nañ né tam xarit mom nekkul bisu fête li ci déssone nga xamné moy koor nga xamné mom la gaay di wax naan mo ci nek lool sax ñu bare gëna nañ ci lool nak mu ngi commencé ci sama fatalé ko man ci 2007 bi nga xamé né Maulana organiser na congrès bi nga xamné mo xawon ci foire bi bobu ba légui daal wax deug Yalla gënë tebe mbir mu évoluer na fi ben évolution bo xamné indi na espoir né ci kanam tuuti deug dina gëné feñ yalla nañ Yalla bolé ci ñoon deug yalla nañ yalla boole ci nga xamne itam ñoy ragne boole ñi ci nga xamne ñoy bokk tek ci talibi imam husayn wala ñi nek al husayni mo xam ci bir wala ci biti wa aqul la wa na alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.